bu ñu wootee fële ci Cour suprême ñu ne le 22 décembre dossier wu fusillade bi mooy xeex bu amoon ci mairie Mermoz Sacré duñ ko àtte ma bëggoon leeral wax ci parce que moo tax may sàkku ci presse bi nañu xoolaat nu ñuy bind nu ñuy xoolaat nu ñuy présenter information bi parce que ci dëkk bi malheureusement am na ci ay mbokk yu bëri seen xam-xam demeewul noonu màccul noonu ci mbiru justice donc ñoom lu ñuy dégg wala lu ñuy lire moom la ñuy gëm ma bëggoon dalal seen xel parce que article bu ñu gis ñu ne Barthélémy Dias suñ ko àttee ba daan ko ba mu ñàkk dossier bi day ñàkk mairie de Dakar dama leen di ñaan ngir yàlla bu leen catu mairie de Dakar fii moom incha allah bu ma fi bouger amul benn justice bu ma fi contredire amul fi benn magistrat bu ma fi contredire amul fi benn spécialiste wala analyste wala journaliste bu ma fi contredire d'abord lu ma bëggoon wax mooy cour suprême du ma àtte cour suprême day gestu lu cour d'appel wax xool est-ce que lu cour d'appel wax est-ce que ñoom aar nañ suma àq ak yelleef wala est-ce que dañ ko saax-saaxe loolu la cour suprême di gestu cour suprême du àtte Barthélémy Dias moo tax may sàkku ci suma xarit yi suñu militants yi suñu sympathisants yi le 22 décembre na ngeen ma dimbali rek te yàlla tax bu leen ñëw suma kër parce que fas yéene wu ma dem tribunal bu leen dem cour suprême amul solo man le 22 décembre mooy la journée de la ville de Dakar ville de Dakar ñu ngi ci foire de Dakar dama fas yéene dem sargal fa artisan yi jaajëfee artisan yi yëkkati artisan yi su ma fa jógee taal suma oto dugg ci àll bi dem fekki Khalifa Sall dem dàq suñu wërsëg wuti ay parrainage kon nag mbokk yi na ko ñëpp déggee noonu le 22 décembre cour suprême day xool dossier bi xool lan moo jot a xew ci cour d'appel bi lu tax Barthélémy Dias jël loolu indi ko ci ñoom parce que cour suprême maa fa yóbbu suma bopp kenn yóbbuwuma cour suprême maa fa yóbbu suma bopp ne leen luñ ma àttee ci cour d'appel d'accorduma si mais fan nañu mësee gis dëkk kilifa doon maire ñu fal ko mu nekk ci institution état ñu nekkoon ci contexte la troisième mandat ku mu neex nag naagu ku mu neex naa féq wante dama ne démb rek la woon te man fàttewuma ku bëgg a fàtte nag fàtte wante ku fi juum laa wax ba dem taxaw buntu palais ne da ngay dem taxaw buntu palais yóbbu ay gànnaay lu la fay fekk di nga mere ku la deful dara ku fi juum ne yaa ngi dem taxaw buntu préfecture wala buntu gouvernance même ñu may àtte ñoom waa cour suprême ñoo koy àtte dossier bi ku juum ba dem cour suprême ne da ngay wër cour suprême yor ay gànnaay lu la fay fekk yaa toj sa bopp man dañ ma fekk ci institution de l'état kenn fekkuma suma kër kenn fekkuma suma tool kenn fekkuma ci mbedd gi dañ ma fekk ci institution de l'état mu am drapeau du Sénégal lu fa xew ñëpp ko gis man dañ ma àtte kenn àttewuma flagrant délit kenn àttewuma en civil dañ ma àtte en pénal pénal lan la loi bi wax loi bi nee na yow yaa dut baaraam ne diw moo def lii kon yow yaa nar a indi les preuves ne lii moo ko def nii la ko defee ak gànnaay bii ci bërëb bii man lu ma def wax naa ko tey maa ngi toog fii mairie de Dakar buntu bi amul katnaar ku mu neex taxaw fii kaas waxte dama ne ku fi rep ba da ngay ñëw mairie Dakar comme nu gars yi ñëwoon ci mairie Mermoz Sacré ngeen xam ne ndaanaan a ngi fi ba léegi parce que bakkan gi yàlla moo ko dénk du ma ko fi abale du ma ko fi tayle di ko bëgg a jël di nga ma wax ban kanam laa la won da nga may yem laa wax moo tax ma ne lu ma waxoon ko waxaat ko mooy je me suis défendu mais c'est une défense la preuve cour d'appel
dañ ma daan na ma yow da nga yoroon gànnaay te yoroo woon këyit pour yor gànnaay man leen lu ngeen di wax du dëgg parce que jox naa leen décision Cour suprême bu ma jox dëgg ci àtte bu ngeen àtte ak ministre de l'intérieur Ousmane Ngom nekkoon ci dëkk bi bëggoon ma jaay doole na ma yow amatoo droit yor gànnaay ma ne ko yow da ngay fooy sa xel yow soo amee gànnaay ma am gànnaay noonu la mbir bi demee ñu dem Cour suprême ne Ousmane Ngom amoo dëkk kii kilifa la ci dëkk bi te kii bakkanam a ngi ci xottu gerte kon nag këyitam nag da ngeen di ko delloo kon naka ngeen ma mën a àtte cour d'appel ngeen da ngeen ni ma daan parce que damaa yor gànnaay te yoruma ci këyit moo tax ma daal di jël décision cour d'appel jël ko yóbbu ko Cour suprême bu ci des ñu ne man naa fay njabootu xale boobu te ñàkk bakkanam ma fay leen 20 millions de ku fi dem léegi Bambilor wala dem Kër Ndiaye Lo wala dem Sangalkam am ci kër dama ne man su ma noree fay 20 millions képp ku toog Sénégal di chômeur soxlawul ngay bëgg gaal na nga nekk rek nu ñu koy waxee sax nervi suba gars yi jox la 20 millions loolu fan la am bàyyi sa kër jël 15 000 francs pour ñëw dal ci kaw nit ki aar boppam ne ay mbokkam taxaw fële nañ leen jox 20 millions balaa may leen di jox 20 millions ma jël 20 millions yooyu jox ko SOS village des enfants wala ma jox ko Empire des enfants du ma ko def je ne le ferai pas na ngeen ma daan autant de fois que vous voulez lu dul jeex rek mooy lu musul am te dama ne dañ def leen neex dëkk bi man am naa yaakaar fii ak ñaari weer dëkk bi day changer te su changer ce dossier là il fera l'objet d'un autre procès. On va revisiter le procès. Et les mêmes magistrats Boba, ils diront le droit. Mais c'est quoi cette histoire? C'est quoi cette histoire? Nak ci dëkk ñu amoo droit am sa bopp loolu mooy la yéen xanaa dem nga wala bërki dama gis leen nervi ci dëkk bi yor ay fetal ñaata ñi te jot a ñàkk seen bakkan depuis les 3 ou 4 dernières années là fan ngeen fi gisee procureur woo fi nervi fan ngeen fi gisee nervi bu ñu fi àtte yéen ñëpp gis ngeen fi ay nervi ci mbedd yi yor ay gànnaay gis ngeen ko wala gisu leen ko kan leen fi àtte ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan fan ngeen mës a gis procureur taxaw woote enquête moo tax ma ne ma bëgg a wax ci leer man lenn rek ma ci jaaxal saa yi bu ñu waxee élection suba la ñu daal di yëngalaat dossier bi dossier Macky Sall toog na fii 12 ans depuis 12 ans mënul vider dossier bi ba may wut mairie de Dakar damaa génn sous préfecture Almadies déposé suma dossier rek rajo bi ne yaay Barthélémy Dias dossier xaw ma lan fusillade tey ñu ne Khalifa Sall mooy candidat man du ma candidat mais dinaa leen wax nag lu tax lii yépp am te man du ma juum man politique ma bëgg a wóor ndomb tu te réveilleras le matin de bonne heure parce que man damaa namp politique dañ ma yar ci politique ma xam politique man député la Khalifa Sall candidat heure bu may wax ak yéen nii man parrainé naa Khalifa Sall ba pare man signé naa pour Khalifa Sall parrainage parlementaire ñun ñuy 14 députés Khalifa Sall ci parrainage parlementaire boobu mu soxla ci 13 députés man mii su Cour suprême taxawee ne lu Cour d'appel wax moo am Barthélémy Dias amatuma benn voie de recours à moins qu'il y ait un changement de régime dans ce pays et Inch'Allah dina am te su amee tamit am naa yaakaar que ce procès sera revisité wante balaa ñuy egg ci loolu ma bëggoon nag foofu laa bëgg presse bi bàyyi xel ci lu may wax affaire bi lu waxu Barthélémy Dias man nekkuma élection présidentielle candidat te mairie de Dakar même su Cour suprême confirmé lu waa Cour d'appel wax man je ne bouge pas de la mairie de Dakar lenn mooy am mooy ministre de la justice au passage ma koy jaajëfee di suma tante di maître Aïssata Tall Sall di ko jaajëfee bu baax a baax parce que ci dossier bi bañ may njëkk àtte première instance moom bokkoon na ci suma avocat yi te musuma ko fay dërëm kon nag ku la defal lu baax
na nga ko ne jërëjëf tey ma ki jaajëfee parce que tey yàlla teg na ko moom mooy ministre de la justice kon nag ñu ngi koy encouragé il faut que moom mu bind président assemblée nationale ne ko am na député bu ñuy woowee Barthélémy Dias bu nekk ci assemblée bi dañ ko condamné définitivement dañu bëggoon ngeen retiré ko son poste de député ma bëggoon nag wax ci leer du ma fa egg ak ñoom parce que man xeebuma benn poste wante gëm naa ne man passé naa député comme laa gëm te ma leen di ko wax ñoom parce que waxoon naa leen ko ba ñu may bëgg a àtte nekk gu moon maire de Dakar ñu may bëgg a toroxal tribunal ma ne leen tey ñëw naa tribunal wante dinaa fi dellu si waat comme maire de Dakar te noonu la mbir bi demee su leen neexee nag ñu jëlaat seen poste député wante nañ ko déggee noonu je reviendrai à l'Assemblée nationale Inch'Allah comme président de l'Assemblée nationale yàggatul te du ma waxoon def leen leen neex du ngeen yàlla vous n'êtes pas des envoyés de Dieu et vous n'avez une maîtrise sur le destin de personne lu tax may wax lu mu leen di wax nii yéen gis ngeen ay élection yàggul ngeen gis ay mandataires ñu leen di jënd di jël seen signature di ko foye ñoom fu mu nekk nii lu ñu mën a def pour rocc ci benn député wala ñaar député dañ ko def teg ci fii yàlla rek a xam luy xew suba lu tax ma leen di wax lu mu leen di wax nii parce que calendrier bi ni mu tëddee mooy ñoom le 22 décembre lu ñuy woote ñoo xam est-ce que le 22 décembre la ñuy vider ou pas parce que mën nañ àtte le 22 décembre def ko délibéré pour début janvier mais du 11 au 26 décembre mooy dépôt des parrainages au conseil constitutionnel mooy du 11 au 26 décembre du 27 décembre au 28 décembre mooy tirage au sort pour définir mooy ordre traitement au dossier parrainage mooy juróom-ñaari sages yi ñoom ñoo koy traité wante bu ci ëpp solo dañu ne du 27 décembre au 12 janvier la ñuy gestu xool parrainage yi ban mooy baax ak ban moo baaxul parrainage bi ñu wax waxuñu parrainage citoyen waxuñu parrainage parlementaire waxuñu parrainage élu dañu ne parrainage kese ñoom ñoo koy gestu waaw maintenant yéen cour suprême su waxee lu cour d'appel def baax na ñoom dañ koy confirmer xam ngeen Barthélémy Dias nekkatul député kon Barthélémy Dias su nekkatul député lu mu parrainé woon Khalifa Sall baaxutul mais c'est que Assemblée nationale bu nekkati en session pour mën a installer suma suppléant xaw ma est-ce que xam ngeen fi may waxee am déet parce que man ba may tout tànk dafa doon ping pong ma bëggoon loolu ping pong wante man kenn du ma ping pong man damay ping pong mais duñu ma ping pong moo tax ma ne gaañ yi fu ñu jëm ñun dañu góorgóorlu ba gën a diwlin parce que dañuy fooye ñoom seen xel lu tax ma leen di wax lu mu leen di wax ni Khalifa Sall bañ koy galgal Khalifa Sall dafa bokkoon ci fichier électoral en bonne et due forme turam nekkoon ci Khalifa Sall bañ koy galgal dafa déposé woon ay parrainage lépp man maa àndoon ak dem si yàlla Idrissa Diallo ak ñoom Babacar Thioye Ba ñu dem déposé conseil constitutionnel jël suñu ay parrainage lépp baax Khalifa Sall bañ koy galgal amuloon à l'époque lu am tey mooy jamono Khalifa Sall dañuy waxoon le rabat d'arrêt il est suspensif tey ñoom changé nañ loi bi waaye yow ku nga xam ne daf la jaay doole teg ci maa tey nga nekk ci fichier am sa ay parrainage déposé yow rabat d'arrêt est suspensif moom mu jóg nekk yow mi yow bokkoo kooku su amee sañ-sañu def loolu asamaan lu may wax nii parce que lu may wax nii mooy du 27 décembre au 12 janvier actuellement assemblée nationale nekkul session ordinaire assemblée
actuellement mi ngi ci session extraordinaire parce que day examiner ay projet de loi ça veut dire que assemblée balaa le 31 décembre au plus tard balaa le 5 janvier assemblée tëj na ay buntam c'est fini kon assemblée même su amee député bu muy démis de ses fonctions assemblée ne va plus se réunir pour am benn suppléant bi mën a dugg te man ku ma nar a remplacer mooy suma rakk di suma doomu ndey di nit ku baax nit ku wër mooy Pape Madiop Diop di maire Grand Yoff mais ñoom nañ ma wax boobaa suñu ma daanee na ma lu cour d'appel wax ñoom moom la ñuy dëggal waaw maintenant naka la Pape Madiop Diop di duggee assemblée pour man ma remplacer ci parrainage bi moo tax ma bëggoon leen ñaax ñu gën a xoolaat seen taxawaay parce que man damaa diwoo diwlin kenn du dem di ma yóbbaale kooku moom du am moo tax kenn du ma dégg ma tudd ay magistrat du man ak ñoom man xam naa ñu may xeexal wante damay biiralaat lu ma wax damay ñaawlu doxalin bii parce que nga am 12 ans pour vider dossier bi yow saa bu ñu waxee suba mooy élection rek nga indiwaat dossier bi mais yow ça franchement jusqu'à quand quoi à un moment donné il faut qu'on apprenne à se respecter te ñoom nee nañu à partir du 12 janvier dañuy commencer di gëstu di xool pièce su dossier yi yan na ci baax ak yan na ci baaxul nga xam ne ni amatoo benn possibilité pour rectifier donc loolu dañ koy wax pour leeral askan wi ñu xam ne ni que fu ñu ñi di waxee ak lu xew dëgg-dëgg ça n'a rien à voir moo tax may sàkku ci presse bi il faut vous départir de l'émotion la sensation soyez objectif sur les faits Barthélémy Diaz député pas député ça c'est le cadet de mes soucis moi je vis pas beaucoup moins sore ci wax ji je n'ai jamais touché mon salaire de député il tombe dans mon compte je le redistribue yàlla suturaal na ko donc député ou pas député man soxla wu passeport diplomatique ñëpp ma xam maa ngi sant yàlla donc lu nekk ci ginnaaw lii maa ngi ñaan yàlla rek yàlla naa juum wante ñoom xam nañ te xam naa ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm tamit mbokk yi jërë ngeen jëf. xam naa j'ai peut-être oublié la présentation du. non mais wax naa ko pare. en français. waaw.